nun lenn ci julli Sénégal ñoo lay seedeel na inna buraa'u mimmaa yaf'alu banu Israil alal muslimin ñu lay seedeel yow yàlla ne lenn ci julli Sénégal tey ñi ngi taxaw sa kanam de la wax ne sunu loxo ak sunuy jëm set na wecc ci li ñuy def suñu mbokk jullit yi ak sa ñoo naqari amuñu fu ñu jëm ñoom fekk ay jullit ci biir jàkka ni jullit nga bombardé leen rey leen donte ñoom dañuy nekk ay shuhada waaye dafa métti ci gis sa mbokkam jullit jàpp sel sol yéeréem ñëw taxaw ne allahu akbar suñu borom bi téléphone bi mu wax suñu borom mu dóor ko bala mu daanu ak a métti seet ko rek bu doon yow la wala ñuy sa bàyyi taxaw ñu ko dóor ay bal wala sa sëriñ taxaw ñu ko dóor ay bal wala sa yaay yi leen méttee wala yow say doom xale yi ndaw yuy nàmp comme ñu teel a fekk ne bomba leen ba ñu dee ak dañoo saxoon te bon ñu ñëw duñ am jàmm duñ am jàmm fii duñ am jàmm yàgg na ci ñoom lu dal yonent bi ci Medina ñoom la dana préparé guerre ba pare jël ay ngànnaayam teg naa fekk nekk ci biir gaay naan bu leen dem leen rey ay yahud la ñu woon du ñu la mukk ba yandoor déedéet li ñu mën a dégg mooy laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaah fi ñu toll dañ koy dégg gaay yi tuub mënuñ ci dara ba ko démb rek si nga la xew en seen ponkal mag ma daan jaamu xërëm bu xëree tuub gaay àndal moom tuub mënuñu ko way yuriiduuna an yutfi'uu nuurallaahi bi afwaahihim wa ya'baa llaahu illaa an yutimma nuurahu dara ci mënut suñu borom ñu ngi lay seedeel ne yahud ak ñu ànd ak ñoom américains yi leen ci européens yi li ñuy def d'accord wuñ ci suñu borom ñu ngi lay ñaan allahumma dammir yahuda wa ahlikuhum waqtulhum wa shatt shamlahum wa xarij buyutahum wa diyaarahum waj'alha diyaara xawfin wa zu'rin wa ru'bin اللهم اخلص البيت المقدس من ايدي اليهود الملعونين وطهره من رجسهم ونجاساتهم واجعل المسلمين يتولون ابدا وانصرهم نصرا عزيزا وقائم على مقابله اليهود ومقاتلتهم اللهم انصر من كان في نصره نصر المؤمنين واهلك من كان في هلاكه رات المؤمنين امين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم